asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo émission bu bees bii di lan ngay gis lan ngay dégg noonu ak lan ngay gis ñu ngi sàkku ci képp ku yàlla baaxee ba mu dal ci image yi mbindeefu yàlla yi taar bi yàlla def ci lii ngay seetaan ni nga bind wax ni dëggantaan yi li ngay gis lan la lan ngay gis li nga janoon nii di ko xool naam man ak yow ñoo bokk benn gis kiif ci li ñuy gis yow ana lan ngay gis fi mu ne nii li nga janoon nii lan la moom laa janoon moom ngay gis moom lay gis ay mbindeef yu taaru ay xale nekk ci géej di fo waaye xalaat bi gis-gis bi lañu bëgg puus mu gën a sori loolu lan ngay gis allah ana lan ngay gis ci lii di défilé yi dem ni nga koy xool di ko settantal gas sa gis-gis ci biir ba mu gën a xóot nga gën ko xóot settantal ko bàyyi li nga gis muy xale yi di fo waaye li nekk ci ginnaaw li ngay gis lu dul géej gi doj yi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen wër waaye leneen lu gën a xóot loolu nga bàyyi sa xel mi mu sori xalaat ci biir nga jël sa temps ànd ak mélodie yi mu àndal ngay gas di xool di xalaat wax ñu li ngay gis lan la ana lan ngay gis mbokk mi jot na ku doon laajte ndax am na wala amul ndax bir na wala birul mu rekk dëkk ay gëtam wala wékk ko ci mbindeef yii sunu boroom sàkk nii jébbal ñu ko mu tàbbi sunuy lox ana lan moo waral mu binde leen nii ana lan moo waral mu bind li mu bind mu wër ñii wuutale leen ak ni mu leen binde ba ñu mel nii taaroo nii jekke nii rafete nii mu jox leen nag kàttan yépp jox leen ko nag jox lépp ñoom ñii lépp nekk ci seen contrôle maanaam ñi yor lépp yor bokk li ñuy wax doxal bi mu jox leen doxal bi ñuy doxal lu ñu bëgg noonu la lu ñu wax noonu la nu ñu ko defee noonu la lan lañuy weccoowe loolu wala lan lañu war a weccoowe loolu njukkal gi ñu war a delloo ki ñu defal loolu ana lan la war a doon lan moo waral nekkul contrairement maanaam wuute ak leneen li maanaam ñun bu ñu doonoon leneen li ngay gis ñuy jariñoo loolu di ñu jariñoo waaw mu defe woon ko ñun ñu nekk ñi nga xamante ne nii ñun lañuy jëriñoo au lieu kon mu demee comme ni mu demee nii ñun ñuy jëriñoo li ñu wër lu fi taaru lu fi baax lépp loo xamante ne nii rekk ñu ngi koy defar ci kaw suuf ñu defar ko ngir ñun ana lan lañu war a delloo njukkal ki ñu defal dayo boobu noonu ana ñun ñooy ñan ñooy kan lu tax ñun mu defaral ñu dayo bi ñu toll lu tax ñun mu sagal ñu sargal ñu defal ñu xéewal yu ñu toll xool leen
wax ma li ngeen di gis, commenté leen ngeen bind ci suuf wax ma li ngeen di gis lan la. bu weesoo mbindaafoon yu rafet yu taaru yu jekk yi ñu janool di leen xool, bu weesoo fi ñu nekk ak ci li ñu nekk, macha allah ni mu leen sose ak li mu leen sose, li ñu wax ne moom moo leen sos. mbindaafoon yu rafet yi ngeen di gis yu taaru yi, dawalal sa xel ci li ñu wax ne moom moo leen sos ak li ñu doon tey bi ñu sosoo, di génne janook ñun ak li nga xamante ne ni moom mooy ab taar ci ñoom ñu yor ko, moo xam yére la, moo xam dàll la, moo xam tibéy la, moo xam mbuba la, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam barke boobu ñu jël jox ko, daraja jooju nga xamante ne ni moom la ñu jël jox ko, jëmmaal googu nga xamante ne ni moom lañu ko jëmmaal. ana lan moo war a doon moom njukkal gi mu war a delloo ki ko defal loolu? xool leen photo yi bu baax ngeen jàngat bu baax ci sens bi ñu am ba doon ni ñu doon, ba sens bi ñu ci sens bi ñu am mel ni ñu mel nii ñu mel nii. ana lan lañu def pour mériter lii? ana lan lañu defal ki ñu defal lii ba tax mu war ñu defal lii mu ñu defal nii? ana lan ak nan lañu ko war a delloowe njukkal? ana lan lañu ko war a faye? delloo njukkal xam nga ko, teraanga xam nga ko, dangay delloo njukkal ki mel ni ki nii mel nii comme yow. waa ki la amal, ki tax nga mel nii nga mel nii nag, kooku ana nan nga koy delloowe njukkal? nanu xool, nanu ànd bàyyi image yi mu défilé, mu daw, ñu xoolaat ko, seetaat ko, seetantal ko, jël suñu temps ci bu baax, am jotu di xool li nu wër, li nu ñëw rekk fekk ko mu nekk fi balaa ñu fiy nekk ñun. loolu ku mu yéemul dara du la yéem. ku amal li ni mel, ki amal lii, jubluwaayu amal bi mu amal lii lan la? li ñuy janool nii di ko xool, lu ci nekk rekk, détail bu nekk rekk, maanaam lenn lu ci nekk rekk, la ca gën a ndaw rekk nekk lu nuy wax kéemaan, lu yéeme, loo xamante ne nii lu nit man di bàyyi xel ngir man di yéemu ci boromam saay su nekk. xoolal li nga janoon nii, jëmm yi nga janoon nii, xool leen bu baax, nga settantal leen, nga xool leen, xoolaat leen, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. lii riiral li ngay dégg nii lan moo tax muy mën a def ni ba yëg si ci man nii, mu soxlaa ci ay chiffres rekk ñu composé ko mu egsi ba si man. ana kan moo mën a def lu ni mel? ana kan moo amal li am nii? ana kan moo nekkal li nekk nii? alhamdulillah ala kulli haal, alhamdulillah lezi, alhamdulillah ak lu mën a xew. ñu ngi sant, ñu ngi tarbi, ñu ngi tuub, ñu ngi toroxlu, ñu ngi jéggalu, ñu ngi baalu sunu ku matadi ci ñàkk jël suñu jot ci yéemu ci li nga xamante ne nii moom mooy li ñuy janoon nii. Sens la tey ci Alxaybu TV ngay dégg di gisaat yeneen gis-gis. Alxaybu di chaîne de télé bi lay xalaat loo
mbokk mi ndax xalaatoon nga ni lii nga janoon ni kéemtaan mënu ko weesu. jëlal sa temps nga xoolaat ko bu baax, xoolaat ko anyeeraat ko seetantalaat ko, gis ko gisaat ko, yéemu ci li nga xamante ne ni moom nga janoon nii, yéemu ci man-manu sunu boroom, yéemu ci dooley suñu boroom, yéemu ci kàttanu sunu boroom. mbokk mi li nga janoon nii di ko xool ana lan ngay gis ni li ko wër lu weesu li ngay gis ma koy gis. ay xale laay gis ñu nekk ci ab bërëb di ci fo, ay bërëb ak géej yor ay mbir. waaye lu weesu loolu, li leen di jële fii di leen yóbbu fële, courant boobu, gasoil boobu, kérosène boobu, allahu akbar, yooyu nga xamante ne ni moo leen sos ba ñuy man di jóge fii di def nii, di li leen di yëkkatiloo, li leen di tegloo, li leen di mën a defloo geste yi ñuy def ni benn par benn, li leen di mën a ubbiloo seeni gémmañ, li leen di mën di gisloo li ñuy gis, li tax ñun ñu mën a gis li ñuy gis nii ba ñu xam ne lii la ñuy gis. loolu noonu li ko defar, li ko sos, ki ko sos, allahu akbar. mbokk mi ana lan ngay gis? image yi ngay gis ni amuloo woon habitude di ko gis. Al Haïbou TV moom moo lay andil ay émission yu doy waar, ay émission yu yéeme, ay émission yu nga xamante ne ni sant suñu boroom dong lañu ci jublu. assalaamu aleykum. moomin la xale moomin la